أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi dellu sa génn ci suñu bindub Al-Akhdari te mu nekk suñu bindub juróom benn fukkeel ak benn ngeen ci ànd ak seen bokk taalib Cheikh Amar Niang di leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partage. borom téere bi ne wa man naasa fi solaati képp koo xam ne dafa dajjantu ci biir julli mooy nelaw ci biir julli nelaw yoo xam ne nii du yàq njàpp yu woyof fala sujuda alayhi sujud du ko war. wa in thaqula nawmuhu bu fekkee ne nelaw ya nag dafa diis lool jàngoon na ne nelaw moom bu diisee rek day yàq njàpp moo xam gàtt na moo xam gudd na bu ko defee boobaa aada salaata na baamuwaat julli ga parce que amatul njàpp la yàqu na moo tax it wal wudu a day baamuwaale it njàpp la. wa aninul maridi onkuy aji feebar muxtafarun lu ñuy jéggale la. ki nga xam ne dafa feebar di julli di onk yooyu jéggal nañu ko du waral sujjóot du waral dara. wattanaxnuxu xaddamtiku li darurati ngir lor muxtafarun lu ñuy jéggale la. bu fekkee ne waa ji xëy na dafa am lu taj ci boleem muy julli di xaddamtiku dégg nga wala mu mel ni ku coroxaan boobaa loolu jéggal nañu ko du waral sujjóot du waral dara. walil ifhaami bu fekkee daf koo def na ngir dégtal maanaam am kum bëgg mu comprendre waa loolu munkarun lu ñu sibla am nañu def makruhun. bu fekkee ne waa ji xaddamtiku yi muy def xëy na daa am ku laal lu mu wërta laal mu bëgg a xaddamtiku pour wax ko ne bu laal loolu boobaa loolu lu ñu sibla waaye nag du waral sujjóot du waral dara. bu fekkoon ne waa ji tey amul benn aajo bu tax mu def ko ndax xaddamtiku googu day yor àtteeb wax wala déedéet bu ba boroom xam-xam yi dañ cee wuute. mu ne wala tabtulu salaatu bihi waaye nag julli du ca yàqoo. xaddamtiku ngir dégtal sa mbokk mu comprendre loolu du yàq julli. wa man naadaahu ahadun képp koo xam ne ni dafa am ku ko woo fa qaala lahu subhanallah mu ne ko subhanallah dafay julli am ku ko woo diw mu ne ko subhanallah pour wax ko ne ko maa ngi julli kuriha siib nañ la mu def waaye wa saxat salaatuhu julleem moom wér na loolu yàqul dara ci julli ga. bu ko defee kon mbokk yi foofu la ñu yem ak yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.